melna bes bi ci bopam besu barke la tabarkala mu melni itam guddi gi ñu jëm guddi barke la tabarkala kon nak kenn ku ne jang fatiha bu sel falaqi ak nasibu sel ñett salatu ala nabi yu sel ñu jox ko sunu kilifa diine yi nu am te duggal ci sunu njabot ak sunu bop sunu mucc ak sunu mucc njabot sunu jam ak sunu jam njabot te nu duggal ci nak ci yene bu sel sunu kilifa yi am rew mi te duggal ci it rew mi ci bopam yalla bolé nu ñun ñepp ëmb ndax yalla mom kumu ëmb rek tabarkalla doyna sekk gannaaw ba loolu wéyé njaboot yi fii ci barke mag ñi ñu àndal ñoo tax ñu ñëw fi noo bokk bay noo bokk kilifa bay bi ak kilifa gi mooy Alhaj Abdul Aziz Dabba mu melna su ñewul taxaw tay yalla ak suñu taxawaya tax waaw ba taxna kon nak gannaaw ba nu leen nuyo ci turam ak turu ki mu amul kudul mom te moy serigne babakar si mu melna kilifa kilifa la tuddu yalla koy sak fekk nan fi ay kilifa yo xamni ay borom daara lañu ay borom jakk lañu ngi len di nuyu te di len ziyare ci bes bi ngi ñaanit luñu liggey ci daara ak ci jakk yalla def ko leer rew mi diko jariño ila yawmil liqa fek nan fi tam sunu kilifa yi nu eumbal sunu mbiri rew mo xam ñe cey jigen la wala ñe cey goor liko dalé ci sunu jigen tay kilifa ci assemblée bi di leena jañ gi ak sunu jigen aram jeen ak kilifa yi ñu andal ak it ñu goor ñi ñu andal te ñu di ay kilifa di ay xarit di ay mbokk waaw mo xam sunu maire bi la clé d'or sunu xarit yi bop andalay bop ñom lamine jaag ku ñu andal ak ñepp ak ñi nga xam ni ñoo amee dëkk bi ci boppam di leen nuyu yéen ñeepp te di leen yóbbante nuyu nag ci kilifa gi gën a mag muy président ci boppam ñi nga xam ni noo bokki famille waaye ci wàllu liggéey itam noo ko bokk lu mat fukkeet ak juróom a ngi bokku ko ci wàllu liggéey mu di ci ndaw ba xëy xam na mu ko amee téye ko tabarkalla nu ngi ñaan yàlla def ci ndam te def ci sutura ndax ñàkk dimbale sa kilifa ca la xaru yem waaw ba tax na kon nag nu ngi ko nuyu di nuyu premier ministre am di nuyu waa gouvernement bi yëpp di nuyu surtout premier ki nga xam ni moom gannaaw premier ministre moo méngoo communauté yi di ministre de l' intérieur dimbale na njaboot ci waxtaan wi ndax itam ay ndawam a ngi fi
ay matériel ma ngi fi yépp ma ngi fi ba tax na tabarkalla yalna yalla yok teranga yalna yalla yok teranga yalna yalla taxawulen te taxawunu ah no ngi nuyit suñu responsable bop yi joge ci awon ñew fi de ki du duggé mi ak kilifa yi mo andal no ngi nuy ñepp di ñaanal ñepp tabarkalla tabarkalla ah dajé jam rek la nak wa ak dajé waxtan bes be ko mom barab be ko mom nit ñe ko mom kilifa ye ko mom bokko ge ko mom wa ah mu melni itam dañu tuddu ñaar dañu tuddu julit dañu tuddu julit tuddu crise julit nak julit dañu ko terele nonu waye epp na julit ndax ku boole yu bare di ko def te ñu bëgg la wo te kenn mënul jaar ci ya ngay def yépp dañuy seet ba ëmb yépp ñu tuddel ko kon julli mo gëna for ci li ñuy def ñu tuddel jullit waaw waaw moy tasmiyatul kulli bismil baad waaw ba taxna kon melna li non rek lay meuna deme ku tuddu ajkat tuddu azakakat tuddu sedekat tuddu julikat ah tabarakallah té ñu bëgg la boole yépp woyé la ko da ngay xaw diis ñu fekk ñu baxtal la rek ñu tuddé la ko waaw mat ñu goor lañu lool dafa am loy min défé ni amul solo té bañ cey laata ag xulo nañu ko téméré yow nak nga fekk ñu donalé la ko rek nga defini non la yombi julit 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 li muy def yépp lañu bolé ëmb ko ci bir julit wa ah mu mel ni itam liko sabab moy crise ba dabon ñoon jamono ba tax yalla xamni sen katan ak sen xel agul ci ñu suqali sen bop mu sant muhammad sallallahu alayhi wasallam pour mu suqali len mata ñu ni crise ma su fi jog buñu ma sanni ba dunay bax ma do ni kagn la bañuy ray yonenti ñu ni ko dedet baba kay baxul mu ne kon nak kagn la ma sa bax wata crise mu ci jog amna atam zaid ibn amr ak uthman ibn al huwayrith ak abdullah ibn jahsh ak waraqatu ibn nawfal ñu am fet ci kaaba ga di fetu bu mujju ñuy mag ñu am xel dal di ko ba sante laqo ni lu ngeen wax ci fet ji way ñu ñepp kontan na way musiba la ñu ni lutax ñu ni ndax
mak mu dem ba delu ci am njabotam yett bantam ba mu jek mu wik ko sikki mu der jaral ko sukku diko jaamu jaral ko rayal nagak xar bu mbir ma nexe min ci musiba xamulo ne ko ne xam nga li nga baxle wul dang ko waxul rek ba taxna jamono bu nek crise dafa am ben mu am ci mustawayat yu bare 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 jamono dina ñew ni gem daan mel dotu ko mel jamono dina ñew ni xarito daan mel dotu ko mel jamono dina ñew ni mboko daan mel dotu ko mel jamono dina ñew ni jëfënte bu baax daan mel dotu ko mel wala mu ñew faaf yépp mel nonu waaw muy musibe mu matalé lolo tax mu tann na mu ko daan tanné bu crise amé mu yabal yonent ndax crise yalla kenn doyu ko ci luddul bopam te bu feñé aduna tukki wata muy wut nit ko am jikom nak ta mané feñ nit nit téral nit ta tax mu yoni mbokk nit ci nit waaw ndax kat ku gis lo ñëmé déglu waye ku gis lo ragal nak la talibé ba waxon sëriñ ba ba dama bëgg nga jox ma tur wu ma sikkar ndax ma am nangam mo ne ko baxna benn bés mu woo ko ni ko lan nga gën a bëgg mu lim yëmu bëgg bare lool te mu xam ni yàlla bindowul noonu benn bëccëg mu yëkkati yi nga bëgg yëpp dox la bindowul noonu nekkoon liir bi mu juddoo ci suba balaa takkusaan mu mat góor waaye bindowul noonu sëriñ ba jox ko tur wi ni ko nag na nga ko def juróom ñetti fan waaw te bu juróom ñetteel ba nag kii ñëw dina ñëw boo ko waxee yooyu yépp moom dana ko daal di faj ci taxawaay waaw mu daal di dem tàmbali léegi sëriñ ba rawxaani ba mu ko booleel rawxaani bu sewer la nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca ba ci juróom ñetteelu fan ba waxtu wi jot mu ni dër ci kanamam ni ko loo bëgg mu ne ko nga dem rek la bëgg ba tax na ba tax na yàlla ku bokk ak nun meen bokk ak nun deret lay yónni ci nun ndax nu mën a weranteeg moom mën ko déglu waaw mu jox ko doole bu nu amul nag waaw illa li yutaa waaw illa li yutaa bi idhnillahi nag waaw waaw moom mayewul dara dafa dénkaane waaw ndax bésu badara bi yonent bi xoolee ñi mu am te ëpp ñu ngëbu nit
mu jaxlé lol waye jaxlé ga wolo ko lal ata wolo lu am solo la mu jekki jekki xol asaman doxo ñubu nit ñele ci xaftan yu gatt ya muni yalla bu ñi al côté ken dotu la jamu ci ko suuf mana waxul nit duñu jamu yalla waye jamu gu ko gënal dotu ko am wata jamu yalla amul solo jamo ko namu ko bëgge mo am solo wa jamo ko namu ko bëgge mo am solo watax mu jonkon won yonenti bi ne ndekki jongoru ko ne ndekki fu mu bëgge joomé mu ne ko yaangi def musiba yaang may jënde sa bokk yi lool la ko yalla wax waaw légui dal yaangi am ci doole yaangi may jënde sa bokk yi waye fatlikul be sangam ñu yaakar la ngay yonent te man ma xamne bu bal takkon nga fax ma teye sa fitte sa pass pass ba nga def fa man rek won kon nak bu tay bax ñepp nangu nak nga bëgg sédélé séd say bokk bul séd say bokk sédal ñima gëm waaw fu mu bëgg tarxiso rek mu ni ko du fofa waaw jamu yalla nak ñaar la jamu gi mu la wota tan lola bobu lo ci deful mu tok lo ci def mu bind ñaari jamu yalla mo am jamu go xamni mom yalla tan lo wula par force la ko bes bu ne nga def ko modi mak am fo hasan ci yaramam yek gemu am ni fofu hasan na mu dimbilentek loxom loxom toxu dem ba tolok fa hasan mu dimbilen tek loxom loxom samp ci le ba wokku ko mu dal jamu yalla la waye fofu yalla tan lo wula par force ta koku moy obodiyat yi nga xamni mom moko mom bo defu rek torox ñam waangi fekk nga xif ndox ma ngi fekk nga mar nelaw ba ngi fekk nga gemmentu noppalu ba ngi nga fekk nga son aajo ba ngi fekk nga bëgg ko dox yoy yep ci biir ubudiyat ci la dugg waaw waye bokul nak boko def ko yeyene le sa dundu bokul nak lo xamni daf ci bëgg signenté ak yow contrat ngir sedd gemu le sedd gore waaw sedd gi mu le sedd gore nak motax bu ñaarel bi def ci signenté contrat ak yow boko signé mu d'accord boko signé wul nak mu baye xamni signé wulo mu jax tak waaw ba motaxit lélé nit laaj la sunu diine mam yi
comme mom nañu sunu bop ndax sañ nañu ko dundal ta bayyi diine yi ci dess mana diine yi xerem yu jekk yi way dafa melna musulmu ca d'accord ak ñom ndax dooma dama dignité am ëpp na lu mu passé di ca delu te kawé diiné mi ngi yëm ci wahyu wotu jibril sama wotu muhammad ya xam koku nak ya xam parce que mag mu nek ak la dal xelam koku ya xam wa ba taxna jaxle crise dina yob nit ba dotul xam lu moy def yoy yep ci domaine crise rek la dama dem ba jaxlé di wuti fo laqku waye fekk na boba balang ko def top to le ce kilifa bay yep ba xam buntu amna ci wala amuti wa gëna bax ndax kat nit forna ci yalla nit forna ci yalla lolo tax mu diko gëna yobbu muy gëna jëm kanam waye du nangou muy delu gannaaw amna lo xamne nek delu gannaaw pire la waye diine asaman nak ji ci mujju ta wacc ci muhammad muhammad jaayu ko won bu jeme ci lu niru jaay ko yalla ni ko ken du ko jaay sama alal la nit ñi sama njabot lañu bu ko defé mu xam bop bu ma san jihad bëgg ci def ni bur di def bu xaré yalla ni ko sabak na la ko def lo waye du man waaw xex lo wuma la pour nga am alal xex lo wuma la pour nga seggal nit ñi war leen lasta alayhim bi musaytir لست عليهم بمسيطر ما تخيب لي غورغي دان واخ سيرين بابا كرسي نبي في سن مام نيكه نوما نيه سولو واو dama dan dam boné carré di sol dalu tubab di sol bot di amé kan di doxantu ci pomu ndarba ñuy laaj ndax doomu traitant la wala deet waye nak muni nakale fi seen mam joggé té ma xam ni wolof xamul diiné yéré la xam nena may sol mbubu mu ma upp diko diri waaw ne wo beugé tilima japp ci sol dalu double talon bo xamni benn bi rek sama ñaari tank xajna ci waaw ne lu tang tang ma kalahu bolé ci nax wolof xamul diine yéré la xam waaw waaw الحاج مالك وحنكو الخرقة خرقة الخرقة خرقة باي لين كالا ينخ كالا ليج تكتل لتيني كيكو أمير دفلا
wajeuk da nga daan kalawu pour kule sen xamni borom xam xam nga mu dab la nga dimbele ko ci xam xam bi waye legi bo kalawu rek ñu xamni tabarakallah tabarakallah nena bamu deme egypte mom cheikh alhaj malik ne di doxantu ci dekk buñu wax al iskandariya gën di ko wax alexandrie nena ma nga sama yon defe def ne sen mam ne mo don doxantu sol baxam ci dekk ba defe ne ma nga ci ndar dene jël kala palmanam bu rafet tek ci duggu bopam né dajé ben goor muné ko waw lutax ngay ka julit nga muné waw muné ko lutax ngay kala wo kala palman muné ko yonenti bi dafa amul won kala palman muné ko ah kay muné ko lutax nga di mako téré muné ko ndax rew mi ñi ko fi kala wo yahut lañu néna ma téggi ko bu jekk lem def ci sama poche nena mu dima retane maniko det nanu deggo man dama jang yow da nga am xam xam pata da no ni jang ak xam xam bokul diyo man jang te do am xam xam waw ñaare bo amé xam xam do mer mukk waye bo jangé rek yam ci lul la wax rek ma ret day tay bata wa keur yonenti bi biñ ko bëgge def maana am ay nit yu leen bëgg xir ci ñu am seen kala bop ak couleur bu wert ndax ñu xamé ni ci yonenti bi lañu joggé waye ñeleen yéene jamm ñepp ni leen bu ngeen ko défé bida lay doon te du doon sax bida hasana waaw جعلوا لأبناء الرسول علامة إن العلامة شأن من لم يشهري واو داخ لولو اك موتليكو لا تخانا يوننتي بي جور لا بولا دول بودي موتليكو مرسو داراتوكو واو يوننتي بي جور لا غاي موتليكو مرسو daratugo wata yeb ci walu ada rek la waye du ci walu diine yere diine dal moy la ci yonenti bi waxon bum la fakatal te buma tak sobe jeexna tak waye tam mag mo xamni bu tebe def tek ko mbub ma musul baxul mak warna bu tebe rek mana dem budé julit kay yonent ba lol la ci bëgg waaw bo tebe rek demal waye bo tebe leuf lonk la boba ya ngay titeru do tu mbubu julit nak mbubu titeru la waaw bu guddé yit ba fo romb sobé mu lal ci aduna tukki na waaw wata ndaysan dama am sama benn wëllëre nekk nag moom lu mat fukki at dinaa ko di seeti waaye ndeke ci lu ma seetluwul yàlla dafay dogal ñaare bu ma cay dem rek yëri tubaab lay sol ci lu yàlla dogal kat defuma ci benn attention ba benn bés ma soxla ko rek maa ngi jóge àll sol yëri sëriñ yakam ci rek jaar ci mom mu xol ma dima ah yow dal yi nga dan sol di fi ñew mo ndak maniko aziyul gharbi grek la nak maniko aziyul gharbi mani manam ne ko baxna
ma soga fateliku nak ni mako setlu wol waye ndeke lele min ci man ma jekke ti jamono fek amna ben wolere bo xamni mi ngi dekk Pakistan ndeke yalla ngi dogal nasuma dem keur mukk te du yere wolof lay sol bo ben bes ma sol yere tubab jarfa bonema tamali yi nga dan sol di fi ñew mo gën deppo ak sa shakhsiya maniko azij al adi bonema naam ma dem nak mu nek problème ma sol yere tubab taxaw ci setu bi xol bamu yag ma dem sunu ko sol yere wala ñew taxaw xol bamu yag maniko ci sama xel maniko ayyuhuma ajmal bani ma wali bas taqwa zalika khair والله ما خمني دال عدم ري ولباس التقوى ذلك خير يمبل نك وعيد تارك نك تبارك الله تبارك الله أجد الثياب إذا اكتسيت لو تمن التربية بالهمة والحال التربية بالهمة والحال أجد الثياب إذا اكتسيت فإنها زي الرجال بها تهان وتكرم الحاج عمر الفوتي bamu ñewé mbubam mu woyof ma ñu nit li jéko mu dem jënd mbub mu rafet sol ko ñew ñu yakal ko añ muni mbub mi lekkal Ndaysan wa service d'hygiène buñu ma san ñew ci goor gi mom lu ne mom lañ ko daan sante lu ne mom lañ ko daan sante mom dal ko am sa soxla rek ñew ni ko soxla ci nangam la bu ko defé dem ci juma ji rek wax ko ñepp teñku ci ñu san ñew ni ko ne nit ñewatu weñ dafa indi feba bu ko defé bu demé ci juma ji neya docteur yi neena ngeen watu weñ yi ndax weñ dafa indi feba wa tek nak bu ñëw ni ko nañu wattu janax yi ndax janax lélé mo am fébar da fay dugg lek nangam bu démé ci juma jëmuya ngeen wattu ndu janax yi wa té janax yi ndax dal docteur yi néñu baxul dal wa da bay indi fébar wa dessan bu mu déllu seen ya xawma janax dé mom man d'accord na ci wa mu ni ndax man ñaar rek la bëgg té janax d'accordul ak ñom mbubbu mu rafet téré bu am ngëri yi ñaar rek la bëgg mbubu bu rafet ak téré bu am ngëriñ té né janax baaxu ci ben wallahi manuka yeen tibi de ku tedd la ku xam waxin la ku ñu yar la ndax dafa daan wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi motax ko amon ku amon teggin la ci waxin ba ci waxin sax waaw waye mo tudde won janax crapule waaw ndax rek xol bu tang ñoom ñoo jégué tabia lañu lu ne xam nañu lutax ñu diko wott lu ne xam nañu lutax ñu diko top
aye mom dal janax mom crapule lako tuddé won faf ani ko crapule pire la dé ba dessul dara wallahi ba taxna suñu tuddé diiné rek topal famu dalé ba famu yam nga gis ni budul wahyu diiné jadu dem budul wahyu diiné jadu dem ndax amna lo xamni yalla rek ko xam waaw amna lo xamni yalla rek ko xam te diiné wahyu nak ci l'islam le mujj motax dal buñ la ci juré ah motax na dal buñ la ci juré ah wala ya ko tan mot te nga faf ca japp rek waaw faf ca japp di julit nak rek nak ak sa contrat ak yalla waaw ana gi ya ci dess yeb te no wax ko ci gannaaw mom buñ ne jullit ak yep duguna waye na fekk yi ci dessit meuna duggu waaw amna sunu li serigne babakar dan wax ni jang tontu mo gën jang xulo da nek xulo kat nek tontu kat ko gën ndax bo de xulo kat dal di delu ci asrul jahiliya bo de tontu kat nak dal di dugg ci sunnatu muhammad waaw motax na sunu kilifa yi bop yi soga ak si tabarkalla ndax suba su nek ak soxlam waye kenn ku ne bu suba rek la nga wara nek ci wa lu ñepp bok non lay mel tabarkalla ku ne fa mu dem ñepp la fa demal wa e ci kaw jang tontu ben mbokk ca dara je ni ci li ñu wax ci julit ni bi ligui dafa gëna fo waye adjang fi ala ka ngi fi leneen ngi fi no ben mbokk talibé bu xaw bëgg dara jess leuf ele nga gis ko haa mo dem makka bu ñew am nak sunu ngay jur wo koy faral di wo te du jaar ci Allah jigi wa ndax ni neel gu upp fek djumlu wo ci dara nak ha di ngeen ni nit ba bu deme makkit tur won ko daan woyé rek nga koy woyé waye fek na du xébal du dara waye mom nak mu japp ni leuf la bo mo du monika man dal de na dag ma añane sama ajgi ndax dal bima ñewé ak légui degg guma la nganima alaji moniko xana yewita da nga añane yonenti bi ak adjam ndax musuma la deg mukk nga ne alhaji muhammad ah wallahi ah muniko
kon na alaj la mune ko yalla na nga wakon waye amna ci ño xamni ñom tabarkalla xamnu sax lu xew ñu ben mbokk daara def nako jang ci daara ji delu dekkum baade tana ko lu deglo yit mu baade demalla ana kon ci dara ji jang ba ñibbi yalla te ci beccëk ba rek nena ben geeram dum fa nekkandolon da ba moy laxas mom geer ga nga fa ñu dal di neex kom ñew na kat la julle neew bi mom ni julle ci daara bi meena geer ga ni ko deedit duma fi nek di geeram waaw duma fi nek di geeram ni di ko julle lo neew meena maniko deet bu ko kin deg dalal julle ko demal ci kanam ya nga mer ba neemu dem ba ca kanam gestu manima li xamal maniko deesul li xamal neew tabarkalla tabarkalla suko defey julit la tudd bamu tudde julit ba nopi nak xew bu amati digeunte mak xew ba yalla atté nako motax julit du gënal du jaxal kune ni gënal na julit ga dess na kune ni jaxal na ndulit ga dess na ba ndax turu crise ci arab mom lañu tuddé al azma way boko bëggé firi dang koy dello ci al azima ndax azma bu nekk azima rek ci am solo ndax yalla bu bayyi won nit ñi te fitna du am nit ñi duñu nekk nit dañu dem ba xobu garab tanelen motax lele ñu indi lu melna dafa metti te fekk la mo fajj lool rek ko mëna fajj ndax neewo dañu ko xott buñu ko xotti wul la ci biir bu genn la ci biir bu gennul mu gañ borom ta asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum ha wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa ma ci ñi amé politique bi xam nañu ko diw day neena PS la
waye bi ñu réñu ñepp diiné na PS la waye amul carte mais yalla yit bo xasse signé ak mom contrat nak dafa bëgg nga ñëmé musiba yépp ba musiba mo ca ragal nak woné nga ni musiba mi mo upp doole yalla kon nak légui bayyi yalla te delu ci musiba mu jeex tak wa mom du dara ci mom da ko namé pakam rek wa metti ci jamono du dara ci yalla da ko namé pakam te mo di ci ko gëm bu sañon mu dik ko ka nakko wa ndax yalla mënul am dom waye bëgg na wëttal wa boko taxa bind nit te jikko yalla te comme yalla dara titeluko wëttene mit dara waruko cité ذكروا إلا أولو الألباب أما أن الشيخ الحاج مالك سي وخليدي نيالا نيفر اللب ما إني نخمي وما يذكر إلا أولو الألباب بسخل دولي سخل دولو دا نباري لو بغ دغ تداكو دغ دا دغ سخلو لتيري دول دغ لو tabarkallah khel li goor gi dan wax ni dom yene ngi ci jamono bo xamni am ci wilaya am ci xel ko gën neena ndax bo ci amé wilaya ta amulo xel neena ba ngay dugg ci kam bu ñu sul la dafa la bet waaw te mo ni seen mam cheikh alhaj malik dan na wax ni masuma jëfante ak yeen ci walu wilaya ci xel mi ma jëlé ci mag ñi rek lay jëfante ak yeen waaw amna ñoo xamni soxla wuñu jëfante ak nit ñi ci walu wilaya seen xel ag na ci sedd nit ñi bañu doyal waaw te ñu denc seen wilaya fele waaw
ta mag ñi dañu xamé haj maktan jay ngari cendar rahmatullah alayhi neena papam ene ben njabot daf koy yaral fasu naru goor ba mu mel namu wara mel lemu indi ko niko indil na la hadiya manu ko ha muni ko waw fasu naru goor le min ci buntu keur gi manu tek ba mu yag niko jegal na la ko manu ko lutax muniko sama katana agul ci yar ko to buma ko jaye nga degg ko mu metti la wa ndax manu no dole dara ji ak yar fas ta xale yi ci jang yep manu ñu dole sen alwa ak fas yu defay diis te lele ma xeyit dépense keur gi di met ta fas yu defay am dépense bopam kon nak pour rek wañi fitna ma ballako ko dal di genn djel faso yebbu jaay ko djel ngeg gi ñew jox ko niko lewna la niko non la ko gëna degg waye yar fas am nañ ñiko mënul wa fokk nga ñëmé fitna te fitna bobu nak kon ci téré yi la né ma fa ko ci dem rek wa da kilifa kenn mënu ko fay ay ci xel rek la la rawale bala ag ci muy geuleum bay ñaan yalla dana fekk xel ma def lu bari ci lu bax yalla xam nako mag ñu bax la ñu amone fi taw xel manu ca dara nit ko dama mel na xaro rek ka cay def nit nekkatu fa da jullit la na fek ko am lo ca fas yene lu ko may rek jaratu ko aben way bind na ci bu yagul bu julit way kuy topoto mbiri diine la way neena batu l'islam ci bopam mo xawat tiss ci mom ndax boko beugé firi jébelu lay tudd tanéna batu jébelu nak melna ni forcé nga ci té comme yalla wax né ci alquran la ikraha fid din mom mëna tu ko dégg ndax jëbël wona dal wañ sa dara ja ci la yëm waaw mané ko té nga sorel su wut waaw mané ko nit mën na ko wax te du wañ ci dara jam dara munima man dal buma sañon ngeen ngir yenen tour maneka momu nuko nak inna ad-din 'inda Allah al-islam muniko jip na banafi pour lula neex nak dot lu meuna wut yenen tour maneko dafa fekk degg ge def rek
maniko ndax al islam moy delo sa bop ci le gëna mucc lool lay firi ha delo sa bop ci le gëna mucc mom le islam di firi maniko gacc neeku ci maniko forcé yit neeku ci waaw gacce neeku ci forcé neeku ci waye nak ñaare lo dundul lo dundul lo ca bare bare lo ci wut ci walu xam xam dana am ruqbu la ca def do ci niro ko koy dund mukk ndax amna lo xamni téré dana ko jangale waye amna lo xamni ruh moko jangale xol moko jangale xel moko jangale dund ko do mu mat set moko jangale waye téréwul nak dara jala ndax قالت الاعراب امنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا نحنك اي درجه لا كي سوغ دغ مسلم لا كي دمه بني وان قر قاري بام نانغ لينا گم te ken forcé wuko mom la waaw bu demé déma dem ba yëm ci gëm yépp lamu laaj mu diko def te du fa ken nekul wonit mu def ko mukhlis la waaw bu demé ba nga xamni ndamu bopam ba ca am ak bam cey am ak mbegge yépp dindi nako tek fele waye yitali konté ci ak yalla moko tax di def muhsin la ba mata doni muslim la rek dal di tok war na boone muslim la ren bu dewene nga taxal ni mu'min la wa fukki yar yak ñaari yep liggey nga ko ba nga nek mu'min ni diwen jege nga saña taxaw ni mukhlis la fukki wer yak ñaari yep ligge nga ko nax ci sa bakkan ba def dara je ikhlas buñ ca tegeete at nga meuna taxaw ni muhsin la na wa te kan du ca man dara ha nga tegle dara jaar yoy rek ni muslim la kese yalla neena taxul muy wax wa waaw agit ñi nga xamni dañu ñew waye fekk na pas pas nekku fi ay nitam la won ci jamono yonent bi legi nak ci barkem man na sax bañ am bayam na ñu daan ter ci rek fekk ñepp di def ñuy def waye ni lay won ni duggu ñu moy bu ñu waxante ak yonent bi ñaari baat rek garal garal ko wala ñu genn ba ci buntu kër ga garal ko ni bamu dikkagul mom rek fi nekkon di reey nit ni waaw
legi ñew nañu diko jappalé mudi ci titeru man nangam ah waaw te buntu kërëm lañuy taxaw wax atamu ni ko yamunna alayka an aslamu waaw ni ko ñu la def di ñu tuddé chantage ci ni rek nek nañu julit waaw قل لا تمنوا علي إسلامكم ولكن الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان كان رك ورد شانتاج ميال واو كان كن يالا سنة تخاو تسا بنتو كرن بروان من غطر واو مم رك وكو سنة way kenen sañu ko ci kaw fu budul won man nga tor kenn sañu ko waaw wala fako wax neena lo man bir way mu tabal ci lo yegul doon bi nga jural sa bop bu yemon ci lim koy jox du dundu jabar bi nga amal sa bop beug ko tak ko def ci sa bir nek do yemon ci ning koy dox du dundu motax batu lo man bir way mu def ci lo yegul ala tawhid yam waaw waaw ci la tawhid yam te ci la jom yam nak ci la jom yam waaw motax ñu téré nak propagande ci walu l'islam ndaxit yalla dafa xérem ba namo tanni bu wacce ba yem ak ni nit di tanné rek gatch amna yalla ni mu bare pexé su wacce ba yem ak ni nit di fexé rek tatiam ba motax da'wa lañu nangu ci l'islam ad-da'watu ila Allah mom lañu nangu ci l'islam waye nangu won ci nak ad-di'aya wa wote jeme ci yalla mak ñi rek xam nañu ko daan def waaw dañ koy boole sutura bo xamni ca ngay xame ne xam nañu ni defuñu kay defa ngay def am lo ni bo deg lo yalla rek rus parce que li ngay won sax jabot mom wonu lako li ngay won sax jabot amna borom keur yo xamni li ñu won sen jabot ci buma wacce ci ndogal naan ku ñu ñu ni budul won man nga tok jaar leen fi nangam man nit duma yeb bu ko yalla defon aduna tukki ba motax ñaan nga xam lo ni bax ci ki nga bokkal diine du ben walu bax rek bax nga ci bax ci ki nga bokkalul dara rabbana la taj'alna fitnatan للقوم الظالمين يلا من يننت لا يعني جوخ غما غارنت
man dama sonnalal ñi la wedd waye nak itam rusna sama jëm di fitné pour ñom ndax borom kër lañu kon nak doole ma ak ñom sutural ndax ga fofu la nek han ndax yalla it lamu la may boko jëlé bamu jeex ndax mat tok ñew ku la toll yaangi mat ak ñew ah ndax li la yalla fedd bo demé ñetti at ñent da nga yir yiw wo mo la ca dencal do ca fekk dar ndax yépp jëfëndiko nga ko ci walu fayu waaw yépp jëfëndiko nga ko ci walu fayu am na ñu xam ni ñu jull duñ ko jëriñoo ñu acc duñ ko jëriñoo ñu azakat duñ ko jëriñoo ñu sarxe duñ ko jëriñoo lutax matto ak ñew rek ñew kenn ci xalaat kat ci l'islam wax nako neena bu l'islam doon mana am had bu manon am définition dañuy wax ni pass la bu ñu tek ci jikko yi mëna yéggé nit pass la bu ñu tek ci jikko yi mëna yéggé nit lu am solo la pass bu ñu tek ci jikko yi mëna yéggé nit da dafa am jikko yo xamné bo ci nekké dañ lay wacc ak jikko yo xamné nak bo ci nekké dañ lay yéggé rek waaw mo nit tayit muy def nak ci ruuxu borom pass ba yit gumu yit tedd nga giko yalla sedd ba def ko nit waye nak diko dole ak rim parce que yit tedd nga bo andek reuy yak yit tedd nga bo andek woyof defar waaye itam leene it dana def ci ruuxu borom pas ba wóolu teggu àndul ak waru yàlla ci àdduna xanaa ëllëg waaye ci àdduna kenn du ko wóolu kese boo ko defee rek tuumaal ko fokk wóolu taxawaay nga koy wóolu wóolu taxawaay nga koy wóolu mu mel ni itam wolof de nee ko xeebal soxlaam yaa ko rey
waaw mu mel ni itam rek wóolu yàlla te raxuloo ca dara ca la waru yem nanguwu ko nanguwu ko mukk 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 li mu nangu nga wóolu ko waaye nga taxaw taxawaayu sax ku ko wóoluwul la nitu yàlla ko waxoon taalibeem ba te taalibe ba daf ko doon jam da dafa jàngal taalibe bi ba ak siti ibnu ashir di ko jàngal tawxid am lu ca taalibe ba dégg nag di nattu sëriñ bi ba xam moom dégg na tawxid bi mu koy jàngal wala déggu ko sëriñ bi jox ko benn bëy ni ko sàmmal ma ko mu doon sàmm bëy ba ba timis mu ñibbis sëriñ bi ni ko ana bëy ba mu ne ko ma nga ca àll ba mu ne ko koo ko bàyyil mu ne ko yàlla mu ne ko demal jëli ko waaw mu ne ko demal jëli ko kat mu ne ko xanaa dañ ko cee wóoluwul mu ne ko ah kay waaye dafa bare njaboot waaw bare njaboot tabarkala moo tax lu mu doon rek bàyyi ci xel ndax li Cheikh Alhaj Malick daan wax ni yaani ki yenn nag daana ko topp ba ko di gént sax dafa ni loo soxla rek yàlla ni ay ca mu ne ëpp na def xam na ko mata benn wax benn xalaatkatu l'islam wax na ko dana al islam mubtalam bil muslimin dañ ko ni ndax l'islam am na nattu mu ni waaw mu ni ko luy natto mu ni jullit yi ci seen bopp ñooy nattu l'islam aw loo l'islam noonam du nattom waaye ki ñu ko jox taxamu ko jaarale wu ko fam ko war a jaarale kooku rek mooy nattu l'islam waaw moo tax al imaamu malik daan na wax ni jullit ba mu tàmbalee di loru ci mbokk jullit na moom nee na ca la yépp lëndëm waaw waaw nee na jullit ba mu tàmbalee di loru ci mbokk jullit na moom ci la yépp lëndëm waaye ne bu jullit lorul jullit rek dund jullit du lëndëm mukk ah waaye waaja dafa onk ñu ni ko muñal mu ni fu ñëw muñe ñu ne ko ca xol mu ni ca la ñu ma jam tere ñu ma jam waaye jullit lu mu def mbokk ma rek mu tiis waaw bu wuuteeg yiw rek
wuté yiw rek mu tiss waaw na baye xel nak motax yaren tibi biñ ko né kuy julli deug deug mo ni yalla ñaari katan la jox bi katan moy dundal lamin pour mu wax bi katan mo dundal loxo pour mu jëf neena bo waxe lu julit du loro mukk jëf lu julit du loro mukk day julit nga ëpp na xépp waaw waaw ndax ñaari kattan yooyu la yàlla joxe kattan bu tax lamiñ di wax ak kattan bu tax loxo di jëf bu fekkee ni nag ñaari kattan yooyu bu ci ne luy lor jullit génnewu ca jullit nga waaw waaw yomb naa contrôlé nag ndax ñaar rek la waaw fexel suba ba ngoon kattanu lamiñ wi bu ci loru jullit génne fexel suba ba ngoon kattanu loxo bi bu ci loru jullit génne waaw non rek waxu ñu la nga def ko ci sa giiru dund bo xalaati sa giiru dund sonn waye da ngay xalaat suba si nga nekk rek ndax feek ngoon lu ne xaj na waaw non nga koy seet dara dara nga de ah nee ñu de jullit de dafa muñ te yooyu yépp ci buntu muñ la xamal ni yooyu yépp ci buntu muñ la bëgg wax loo xam lamiñ dafa jegeñ wax waaw lamiñ dafa jegeñ wax tiit wax dafa tàggat lamiñ ba moo dem ci wax yomb na ko waaw waaye yow it am na loo man mooy contrôlé ko bëgg génne mukk lu lor julli loxo yi dem ci jëf daf ko yomb yàlla la waaw waaye yow it am na loo man mooy contrôlé ko ba du dem lu lor julli waaw fokk muñ laal ko nag waaw waaw fokk muñ laal ko nag ku nekk la nga bëgg waaw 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 fokk muñ laal ko fokk muñ laal ko du ñàkk sax jamono ñëw nga tarxiis ci dund la bokk waaye dëkk ca ne la ko war ci jàkka ja moo baaxul waaw waaye muñ kat lu mu ni mën lu mu ni mën na ko mën na ko muñ kat waaw waaw muñ nag falsafa la waaw ah nan toog muñ déedéet waxul dëgg ku muñ jóg waaw nan toog rek ki fii muñ waxul dëgg muñul ku muñ jóg waaw parce que muñ ak lott du benn waaw kan toog fii muñ kooku dafa lott waaye ku muñ jóg waaw waaw waaye de loxoom dafa metti newi lool te neewal loxo dafa metti mu tëdd guddi ku guddi mënul nelaw
muni na genn ci biti nek la genn ci biti ni na tedd tuuti bok ci pex mi ndax ma nelaw nga la tedd ni acc loxo bi melni dama xaw gement mu diko tek rek nek ci kaw jiit la ko tek jiit jeni ko raw ci loxo bi mu don ko roof ci bir suuf bu sedd bi ndike gel gelu safar mu rocc ko don ko witax mu dal ci ekk sok ni ñu ne ko jambar nga hein ñu ne ko jambar nga day wu doon ñama xam seet ala ko bu doon ndaw ku nday du bax mukk ah wa neñu bakkar ba dafa tankam dafa metti lol bu lijeul ko mu ñew nak ba ci buntu neeg ba mu tudd talal ko ci ndax peex mi upp ko fat nelaw ne ke peex mi neex na ba mu nelaw tu gudd yoy yeb kat nelaw yalla dogal mu yewu nak gis nit ku nekk ci bir neeg bi te bi muy talal tank bi koku duggu muniko kokkan muniko mana diw muniko fo jaar muniko ci buntu bi la jaar muni wuy sama ndey ñu ko ana lu xew mu ñu wa buma gañon lu muy lay tabarkalla julit mom fite muñu jikko tay rek moy tax mu nek julit wa tay dafa melna buñu sété ci jamono ak li ñu tuddé crise azmala wala azamat la ba azmala wala azamat la bu fekke bin nisbati lil madaniyyati la ولا بالنسبة للإنسانية أزمة ويبقى بالنسبة للأخلاق وللقيم أزمة ما ما تخبرن دولك جاخل يالا تدنا كريز
ay yoon yoon ci alquran bamu ko jikke tuddu jitu na wacc alquran ci nangami siècle bamu jikke wax zahara alfasad fi albar wal bahr dafa ko le crise yam parce que yalla neena jiri geejgi dem na ba ken meunatu ko jariño ndax yaqku wax na ko nangami siècle alquran soga wacc waxat ko wata xana ku nek la wajani yonente ba kagn la bes pinci bi meunuko bes bi ngay de ku nek ak sa crise ndax ku nek ak sa jaman ku nek ak sa crise ndax ku nek ak sa jaman wa laacte kagn la besu pench ma matuko bes bi nga de rek mo am solo ndax yow moy sa besu pench wa ba motax itam doxena limu wax ni kuko def mu woyof waye fekk li xam xam sax man na yomb wante duppele ko mo jafé duppele xam xam ku yalla yonewul manuloko wa taxna dal becc ñaari yef lu ñu tuddé az-zaman ak lu ñu tuddé al-makan az-zaman modi li ngeen di wax temps al-makan moy li ngeen di tuddé espace ñom ñaar dañu dem ba crise lek leen da nga di am ba crise nu muy lekke temps moy lo daan def ak jamm mëna toko def te amul fitna lo daan def ak jamm manu loko def ta amul fitna lo daan def ci suba mo ag ci becc manu loko tambale tay mo ag euleuk bëggoon ni mbir da nga ca nekk te fukki mbir ngi ko taxaw bëgg bo noppé nga ñëw te benn mbir ma bala sotti ba jaaw feñ ci sa bopp waaw nga xam ni bopp crise dem na ba lekk jamono lo ci man waaw nekkandok sa doom ci benn kër ngeen ande mbo genn ñuy laaj ndax sa rakk la wala sa lan la am na ku crise zaman la ak it daan def loo xam ni boo ko defee ba noppi soxul féex nga sant yàlla te boo ko defee ba noppi boo demee sa kër ndés ngay jëkk a laaj ñu jox la ndés ba nga daanu ca xalangu wuti fo nelawe yooyu yëpp azma la ci wàllu zaman ku ñu gis na ko te waaye ndax ca yàlla la wala ci tëralin bi la
ndax ci yalla la wala ci tere din wi la yalla nangul du ci mom ci tere din wi la yalla nangul يقولون الزمان به فساد وهم فسدوا وما فسد الزمان يقولون الزمان به فساد وهم فسدوا وما فسد الزمان لا تسبوا الدهر فإن الله هو الدهر ne barena kuy waxu na may way aduna yakuna te fek mom aduna ma yakku way bu sa aduna yakku nak ge def ni aduna ñepp yakku te tereelin rek moy yak aduna nit te tereelin ñaar lañu ci am ndax ñaar ben l'islam teureul wala tubab teureul bu l'islam teureulé ta jaarale ko ci loxu ko le bëgg jariño sa jamono yaquna bu tubab teureulé dafa bañ nga rëccu ko sa jamono yaqku na bu ci ne yaq na jamono yalla mom bi jamur yalla mom di jamur ndax it xamnam xir nay ñoy ñett ñi yaq jëfënte xamnam xir nay ñoy ñett yi yaq jëfënte mata ñett ñi bu nekké ci yow ngëkke terelal diiné ja dana dem ba ñacca né waccu ko daw rek la seen xel di nekk ñett ñi ku mu nekk ci yow nga terelal aduna ba ñeku sekk ak yow dañu dem keureul xam xam tenk la ci bu mom bu fi joge nga joge wuy ji sen boromit dom yi ngeen ci wacc botam mom di def sa dom lamu la dan def wa de ci war lu tereelin rek ak ci walu xam xam la koy defé wa tax yalla wax yonenti bi ni ko na kutu mut wa man yuqashu hanafi
boku du bukhlu shukhuna shukhum muta ba ni na ko ci muccu muccu nga ba faw xamulo ni fanane set foy jar gi pour lek la mo am doyna taxé di wa fanane set foy jar gi ëlëk ba lek li mo am doyna taxé di ndax do nelaw ci guddige wa ndax ko jurul jëndu loko ko jurul jëndu loko jangaloko jongaloko boko bëgge nax rek manière yedd la ëpp wa manière yedd na ëpp ba duko jaré duko jaré waaw ko jurul dindu loko jangaloko jongaloko waaw a wajede bañu ko jongale ñaari yoon ni ko wajidi ni ken musko ni ko wajidi ni ko gis ku yag dundu lu len da ko jitt ya ni ko way ben yon lañ ci xam wa fodé mon ba ben yi dal mun ko way man ni ben ke gor couleur gu fiir go xam na muniko guru tukulor go xamne no mu fiire muniko mo fu mu deug muniko ci gannaaw ray muné ah waw kay way li kay ku deug ci gannaaw ray ko ñëme motax yalla nak bëgg bu ñepp sonné ngir crise pour safara ko modi irja'u tabi'ati al-insan ila tabi'a ñepp démé ba ton safaru bu jëk ba modi irja'u tabi'ati al-insan ila tabi'a sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim waaw wala qul unzuru madha fi as-samawati xamulo nit ki dekk di xalaat mbirum ak mbiru domam ak mbiru jabaram du texe mukk tepp ajam du faj dafa xat te doma dama famoo noyee dafa war yaat way bu dër dul sa soxla ludul néeg bi nga nekk ak doom baat jamar ja dootoo dund fokk nga dellu ci tabiya waaw ndax ci nga xaj waaw ci nga xaj ci la sa doom xaj ci la sa jabar xaj waaw ci la ñu xaj Yeah, what's up, y'all?
إرجاع طبيعة الإنسان إلى الطبيعة. فنحن لنجا بوكك عبد النبي حتنجت ياك سواكر لنجا بوكك عبد النبي حتنجت ياك سواكر ياك نخمي بوك ياك غانتاك جي بوك ياك نجلولي بوك yak yon we bok yak gox ye bok yak ligey be bok yep nak bu ci ne boko joxe akam da ca dem ba sa wa keur di jariñu tuddu ko yek ndax talu lo jariñ la lo ci am xet waaw lo ci am rek xet lo ca am xet ko bo gise waka ay jim min qaryatin yi bare moy ñu bokk ak tabi'a yalla defar len ñu dox sen digeenté ak tabi'a yalla xatal sen dund non la non la lu mata baye xel la ndax budul tabi'a rek doma dama xat te bu doma dama xate waxuma ni dana wujje ak mokam waxuma ni dana wujje ak xaritam waxuma ni dana wujje ak jegeñalem ma dana dem bo wujje jabaram ak domam tuddu ko yew ba waye nak bo doxale sa digeenti ak al kawn doxal sa digeenti ak ab tabia ko bëgg jëriñ jim ko jëriñ te do yek ni tax yaang koy jëriñ ndax la nga xol ëpp na la nga def waaw waaw le passé par le signe ba ma tax cheikh al hadj malik dan wax ni ñaar ñu ni yalla la lañu bëgg néna bu seen bop fi ko rek amna leneen luñu bëgg waaw ndax yalla dafa yaat yaat go xamni bu kité fi ñuy njowanu ba aduna tukki seen bop yu du dajé waaw kon nak bu ñu njowanu tuti seen bop dajé rek amna lu xat luñu teyé ta jaruko waaw tubab yam ko bind barki demb ma ko jang ci ben rew fi ñu demon ci wër yi kenn ko bu mu ñibisé ba légui carrièream daf ko bay ak liko yalla parel ki ak ko tubab rek mu war ko am ci terangé ñepp mu bayiko dem gori Allah di fa bay ndax neena ndeke ni la tolu yalla bi tolu ci li ñu ci gis lu ku jogi ci suuf ci ba tak ca wër wa ne lu xëccoti ya tol waaw ku naawi ci suuf ñu ni do delu nga nekk ci fusé rombu ya nga rombu ba dem teggu ci ca wër wa xam yalla ndeke tolam yi du ben so delute bo xëccote graat rek bobu diggulo sa yoon waaw ok
deglo tayon ha wallahi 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 waaw ndax dan nako di firé al buraq ni tubab yi demé ci wèr yi mëni ko déggul won al buraq bu yalla bëggé war way dégam nit bëgg war way mu dém ak mom ba ca wèr wo té mën na jall bëggën sori bu yalla bëggé war way kon naka la mel hein ba motax amna ño xamni sen doxine ak sin diegu motax duñu xëccu sen doxine ak sin diegu motax duñu xëccu mënu ñu ko tanak yeb yalla tuddu nako ci alquran rew sangam fa ñu toll won ci xewul ma xey def fa lama fa def lu ko sabab la sabab xewul gën ñu bañ ha la sabab xewul gën ñu bañ mom la yalla wax ci alquran mom la wolof di dinlet ni kenn ku nek jubbu bala xal boko wate kenn dootul xam yaay kan wa da bu mo tax yef yi yaatu na xol ya koy xatal o tan nit ñi joy nañu joy tawat nañu tawata tawat waye dara xewul dara xewul waaw man koy waxtaan ak sama benn mbokk talibi bër ci démb rek di tawat rek li xewat jamono beek nangam nangam ma ni ko waaye yàlla daal moom dara jot ko fa mu ne ma ni ma déedéet ma ni ko kon nag dara yàqu Tay Aduna bu xol yaato mu yaato bu xate rek mu xat na bañu dalé joy soppi ko aduna ak légui amna ño xamni musuñu ko yitt waaw amna ño xamni musuñu ko yitt ndax seen gis gis ëpp na di dëkk ci aduna bu xat seen tir ëpp na di dëkk ci àdduna bu xat seen fayda ëpp na di dëkk ci àdduna bu ñuy tawat waaw aljismu fi lxanuut walqalbu fi lmalakuut waaw ya rubba jawhara ilmi law abuuxu bi لقيل لي ذاك ممن يعبد الوثن ولاستحل رجال مسلمون دمي يرون أقبح ما ياتونه حسنا
amna ko xamne bu waxe la mu xam yépp ñu rendiko waaw ba da def tay dag tuti tuti rek nak waaw tay dag tuti tuti bu ko waxe lepp rek ñu japp waaw umela makni ajibtu li mubtari salalati bil huda wa man yashtari dunyahu bid dini a'jabu ajibtu li mubtari salalati bil huda ومن يشتري دنياه بالدين أعجب وأعجب من هذين من باع دينه بدنيا سواه فهو من دين أعجب فمكني من يمنون الدج دلنجب دلكرير منونك دج njubal ni nga ni am njub di jox ma reer mo ñu ko digg nañ nit mo ñu digg ci jënde ëllëgam tay comme sama ëllëk ñu wogul waaw ba jënde ko tay rek bo leggé lu yalla xam def nañ ñu mënu ko digg waye neena bañu mënul dégg nak ñak fayda bu joxé ci ëlëk pour keneen dundé ko aduna joxé ci ëlëk pour keneen dundé ko aduna ak koku de ci la ñak fayda yam man kay bu may jay sama ëlëk it mu dundé ko ak sama bop wa waye joxe ko ba nopi pour keneen dundé ko aduna jaruko wa jaruko pata yonenti bi budan jangale mun ci yonu njub dan na faral di تتلو ما أقرب اليوم من غد